يساع سكور لدوف في جواب عبد اللطيف لطف الله تبارك وتعالى لموسى ابن عثمان تاب عليهما رحمن قد قال موسى خادم القديم لمن واد خدم القديم يا سائلي عن سبب تأذيمي يوم الخروج زيغنا القديم من داره تطعى بمكباري بإذن خالق البراء الباري خرجت يوم سبت سامن أثر لخدمة المختار في دار سفر taarix ba mooy junne ki ñetti téeméer ak fukki at ak yettoo limbile wóor su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti ku réere mbir day laaji xam lu mu xamul laaj leen mbirum ki leen amal lu ngeen amul gumbay njaccaar laa ngi tee ngeen ne wedam man ku xamul laajul ku xam xaw maw layam ku toppatul yàlla na toppe waayam baalu ko dal bum ku xul fulaayam nan jéema topp yàlla toppi ndigalam te jéema daw saytaane xamee dugalam te jéema roy lu rijaalu laayi te jéema raylu kullu jaani laayi alxayra fi maxtiirahul muxtaaro laa fi lasi nufuusukum taxtaaru xad jaakum minal ilaahi nooru ban baa jagoo kurwaa lasinda nooru ban baa ji aarak nooni yàlla jahra fil barri wal bahri wana ala daara seytaane ba neex ak bakkan ak dunya ku leen fetal daane nga noon yu bon ya ban baa jaar ak ñoom ji aadu nafsi booba sëriñ saa ngi kona fi absi xaataltu fil bahri lawa seytaane kab-kabu oo xayral wara awtaana noobal bu engagé ba xeex ca geer ba niroo ulëgi siwil keroog payoor ba waman yuhaajir fi sabilillahi mbóot maa ko yóbbu foofa doona laayi déglul ma wax la waral magal ga nga xam ne seex ban baareel demam ga taarix ba ama jey sesin mooy at ma moo di lelub sëriñ Basiiru mbég ma neena la yàlla defaloon kalima fi daari defal ko Ibrahima ba yàlla buur ba farataal tabaski ak tam xarit may na ko gaay Mbakke bi xidmatil xadimi lil muxdoomi fil baari farlu leen ilaa tahsimi la daam wesar ca booti yoonu géej ga laay bëgga way ngeen xam ne ban baay géej ga boo ko xamul yëral ja saawu sa kóor jawaabu abdalaay loola moo wóor nee dogan ak dem gi walaf nasraano te kon bilaay ñépp dem niraan ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di daguuri seef yi fam nasraanu ñoo jaxasoo kàngam yi ak nasraan yi ñi defi xaali ñi di ànd ak naar yi doomi soxna dal di sampi daara te dongo yaak jigéen ña mel ney saara siree mu ànd ak saara yendu caawo ndaw jaxasoo ban baara bet ak caawo sëriñ si ànd ak wuur yi faf di daane ñele di tux di foon ñele doxaani ñele di wañulu ñele bandaani ñele di taryaaxi ñele waañaani góor ña ak jigéen ña
jaxasoo di caaxaan lamba ya gor sabar yépp jaaxaan kenn amatul xasdu li waj ilaahi kaang aki fóore faf di jaani laay lislaam di jooy ikat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ne lambaay Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili na yàlla maay safiyu kullu jiili maay xaadimu rasuulu bi soodaani maam ram xarnu bi xani niraani buur yàlla dal di siñe jox yoneen ba mu siñe gaaya dal di jiital ban ba liisaanu aal dal di waxanteeg ban ba ci saaru yuusufa mu teeñu yan ba ban ba ne maay nama dalab lislaamoo sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu yàllaa ne astaxlis u teg li nafsi maa gën a yey ci yen bi doona absi keroog la ñaan buur yàlla yoonu géej ga ngir gëlle géel Mustafa may géej ga ngir booba wuur yaa ngi koy xëccoog sëriñ si kàngam yi ak tubaab yi naa ko merci addina ki laaxira di ko gëroo ku ne maa koy jël te naa sama goro ba xooli moom njaxate naa ko irkan jàngal te jublu xoon te wuur yi cey kon Cheikh ban banaa ko asbiyal hilaawo dahran wala ilaha illallah man yàlla doy na ma te doy loo naa ko maa hindakum yen fadu jàng naa ko man yàlla doy na ma te doy loo naa ko maa hindakum yen fadu jàng naa ko bilaayi man halal du tax ma jàng jàngal ma saaru hóot ndekon doo jàng bilaayi tahalaayi xanaa yow xalamoo la tarkanoo ilaa lasiina salamoo xaaloo leerkan mooy jawaabi xaali ban baa ko tontu woon wanta xaali keroog la ban ba giñ banaa bilaahi tey fashana addina jublu laayi axbalati duniyaa illaya xablu wa bihtuha fasaara ani kablu wa bahdao anniya adbarat walam amil li haali kawni aadaara zalam wa bahdao li axbalat wa inni axbalatan lillahi wabxa minni duma ko bada sawji maa ko bat na dem si góoru mbulang ñooñ xata biitu la si la daa nasaara tura bi ma la dallahi law mol tura waylun liman ilaa nasaara maala lika yanaala minnatan aw maala huwa wali dëhëra nasaara xadima haadin xat ada ansaara inal muhaajiriina wal ansaara lam yahbudo yahuuda wan nasaara keroog la ban ba teeñu fab yanam ba wettili ko yàlla ba dem maayoon ba ngir ba garamu jamono yoneen ba tuuba liman balaxa moo di yen ba ñenoon xutbu ya ak lab daal ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaayo dankañ di wii te tawatul balaayo sóoratul ahwaani la xam ci laayo sëriñ si naaqis lañu ban baay kaamil mbër yépp suq lañu ban baay kaabal man sakka fii saali kafal yu jarribi waman yu jarrib baa abi taxaru bi jaayante naag yàlla te dootul xàcci rijaale seere nañ ko musula sajji looloo taxoon Cheikh ban banaa yaa xaw mi sababu xaybati rammu réew mi sababu xaybati anna laaha araada an anaala min ujaaha wa an akoona saafihan li xaw mi wa an akoona xaadiman fii daw me ca moomaat la ban ba sañ ci baare bi isni xaalixil braay albaari fekkoon na taalibe gor ca weelo morom bu gor ba góor gu yàlla yeelo ba mu amee juróomi weer fa baare du duggi xalwatu di ñaan lil baari saytaane dem ruuxale koog nasraane ne leen jaar lay fexe fi soodaani tubaab ba yónnee fa wisit lu kër ga di seet balak doom gis fa téereeg warga ca mooma at
la yàlla xar seen xol ya def ca ragal Seex Bamba soppi xel ya ca moomaat la yàlla xiir borom ndar mu woo Sëriñ Tuuba mu wuy leen ndar ban baa yabal maam Ceerno Ibra Faati mu wuy ji ndar di nuru gayndeg baati mu boole kook waaju ñu naa Demba Kebe Tuuba ba naa leen ban balaay fa bi ebe ba mu demee ndar noon ba yër leetar ba ne leen garab wanqaas ya mooy tiitër ba danaa folet wanqaas ya dajji buut ba sanni ci xàll ba tasaare tool ba ma abdaloo kalaame koog boroom ndar ak Ibra Fatim Saar ñu dëkke dër jortoo ko lam de julbe buurum ñooro mbaa Seyxu Maalik ba imaamu ñooro mbaa Seyxu Abdu Xaadiru Tijaani maxare Samba Saajo fi jiraani ca mooma at la teeñ tanoor kalaame Seexi Bawal ngir bëgga fay lislaam jarbaat ba moo jébbul woon dem tuubi ndey ja di jooy mu naa ko tuubi ruubi Seex Babakar Cargaan Sëriñ Moor Maane Sëriñ Aliyu Juuf ñi lee ko daane keroog da leen a woo fa pencum lambaay ne leen danaa leen tàggale ki laxasaay keroog da leen a boole sol ci buur mbal ñuy kenn kennoo farba jaa ngay darmbal muy bocci ay gobar di feeñal dam di boole dóor ak yeew faful am jam te naa baleen Seex Bamba mbaama rendi murid yi yépp ma nga naan ba mandi murid ya naa ko Bamba nos na rooyi yow ma xalastu yow faral tey nooyi sëriñ ma marmaane ko tontu booba ne ko dangay kàcc danuy dem Tuuba folli la tey tekki sa ndombook tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lank dag yaay ni tis penc ma daal di jaxasoo murid ya xaacu mbër ma daal di laxasu murid di ñëw Tuuba xibaar ko Bamba mu xëy na ñaanal leen ko tas naajal ba ceddoye dem kalaame koog borom ndar mu naa dangeen mokk ba mel ni aw dër ca yooya at la teeñ tanoor nar meelu booba la rey mu semeni wëndeelu keroog la gàddaay wuti réewum ñooro di fekki lam de julbe gaaya liiru ba mu demee ba weesu réewum saalum ñu wër ko mbër ma del sifam ne maalum keroog la fekke ban ba ngir tuubal ko Seex ban banaa muriti ngeen jéggal ko ca moomaat lañu ko mu dem ndar mu se walanteer ñëw këram dal koy dar mu dellu ndar tubaaba faf nandal ko kaasi posen malaaka faf mandal ko mu del si baañ keroog la wujji Yàlla yaa hajaban maa yem satam maam bala ca mooma at lañ génne Seex yi Tuuba di aaya jëlli di aaya tool ba taalab sëriñ bi dal di fay fa Tuuba ak Mbàkke cey te ka uuteeg booba ñu dal di woo sëriñ bi booleeg Samba buurub Jolof mu daal di ànd ak ban ba nee na keroog ba mu xëyee ilaa safar yàlla ko booleeg Mustafa ak ahlu Badar keroog la yàlla xaatabanteeg ban ba ala lisaanil haali wax ko yan ba laayey wa is yamkuru fi lan faali la yàlla jox Jibril fi lawaali ban ba ko wax maam Ceerno fi riwaayo moonu ko doon xibaar boroom wilaaya na nooni Makka ya defoon njool Makka la nooni Mbakke di def njool Mbakke lañ xaatabante woon xalal li saari la xaatabanteeg ban ba bil asraari ka yónni woon Muhammad al Makki yoo moo fi yebal si Ahmad al Mbakki bisub keroog la daam rañaane baari fajari gaaw ba ma alabraar dajeeg tubaab ya daldi yendu jeewal fanaan fa booti rëy na dun ko siibal nee na keroog la jëkka gis ahlu Badar ba mu xëyee subag dibéer lañu ko dar keroog la we asmaawu ahlu badri booleeg muxaddimaat bu réy bi natri bisab keroog lay jàng fil xur'aani alal hidaa ba jaggi noon ya daane inna wallihi yallihillahu laaya jalla daam fanaane ba ca saalihiina ja ayasa min allahu hinda jeewali iblisa is naadaytu o be awali ba mu xëyee ba sundamal waa kokki sandarma say rambal tubaab yey fokki la wax sëriñ Mbaay Géy sëriñ Maamur Faal haaya ji yàlla wax ci saaru lan faal
isaa laqitumoo lasiina kafaroo wii leen bu leen dellu gannaaw faltan siroo nee na keroog ngelam bu la mu doon rambal jibril yor gogom ba moom la àndal ka anna o ca burdu wa fardu moo doon doxinu fas wa ban baay fardu nee na keroog ba mu rañaane ko kii bayandulugo gisatul waa Mbakke buur yàlla xaatabante naag moom laaya isaa laqiitum fi hatan ni kaaya keroog la yandulugo riiw ma naa ko teenga fetal jihaar mu naa banaa ko yàlla ne inna laa teg yu daafiw ani la siina amanoo ngir saafiw yàlla ne inna laa teg yu daafiw ani la siina amanoo ngir saafiw fala julee keroog salaatul hasri inda safinati bi xayri udri bam sëlmalee la tabbi gaal ga jëm Ndar di samandaay ab jant ba weeru Badar gaal ga di daw machine ba dal di sabal subhanahu ban baay boroomi lahwaal subhana man fil barri wal bahri maha ajral jawaariya wa kullan jamma subhana man li jaada bi safina fi xidmati li saahibil madina subhana man yooliju fi nahaari alayla wal asraar fi lisaari keroog ba Seex Bamba fanaane Ndar géej du se jalaañoo cëb dënam ban baay géej ila nabi wajahtu xablu fi ndari ma xat ka faani yol idoo kël ka dari nee na keroog ba mu nuyoog boroom Ndar la ko boroomam dal di wax la muy nar faas bir kama sabara hawlol hasmi lañ fa xaatabante ban baay mbër mi mu dal di jaari kër Hamad Quraysin ngir la mu callaloo ca ñooñ Quraysin Cheikh ban ba julli na fa ñaaru rakk ñaan fa boroomam ngërëmal njool Makka keroog la taalif xasidak asiiro ca mooma at laam sëriñ Basiiru keroog ba muy taalif banaa xuróoru ndawal borom Ndar woo ko mbër ma muuru yet nang yoroo nga naa ko ñaanal dappel borom Ndar gan am na moo lay appal xanitu billahi anil arbaabi wa bi muhammada anil asbaabi la ban ba wax yet nang ba wax ko duudoo antal pareet ba mooy borom tawhiidu keroog la ban ba ram duudu sekk moog yaari way juróom ya bul ko sikk sax na fa Ndar weeru diggee ko gàmmu ba mu xëyee la daal di xëy drammu ñu daal di koy jalax mu bi Ndakaaro ca alxemes ja noon ya dollee waaru bisoog keroog la jëkk a feeñal xar baax ngir Moodu Njaay maa beey la woolu cim taax wan ko asiiru ne ko yaa may seere damay liggéey leema del si jéeri yowmal xiyaam maay rammu ahlu barri moo tax damay rammu ji ahlu bahri tefeeg ba may dellu si doo fi faatu danaa la fekka Ndar li lay haayaatu bisal keroog lañ ko dugal gaal jéere mu jëm Ndakaaru ban bana mu jiiri allamani rahmaanu bi safina bi hannani xadimu sil madina fi laylatil jum'ati lañ ko tabal ci néegu lëndëm noon ya naa ko lambal mu lamb daj ay gobarak ay rabbu ñu tëj ko fa dem mu des faag rabbu mu dal di jublu xebla daal di kabar nee na keroog mante su joon ngir tartar jàng fa saaru baqara ak imraana jibril tijji néeba lel qur'aan am na fa yaari guddi lekkul naanul lulul ci leeri yàlla kooka naanul nee na keroog gis na fa sun maam jaara mu di ko ñaaxte di ko dolli daara nee na keroog gis na rasulullahi mu dee kolol di su ko xam billahi ku weddi lii laajal sëriñ Moor Penda moo fekk waxtaan wa keroog mook banda njool Makka naa ko xalamal sahaaba bu tudd am satu li lee xitaaba njool Makka naa ko xalamal sahaaba bu tudd am satu li lee xitaaba nee na keroog Jibril Mikaahil kasaaka Asraahil ñëw nañ fa ngir bëggaal ak nasraani ci xeeti al ngëri maaniraan looloo taxoon Cheikh ban bana ca way wa afawtu hanhum loolu doy na xar wa isaa sakartu saalikal mabiita wa saalikal lamira wa suboota taarat ilal jihaadi bil armaayi nafsi walakin sabba annal maahi tubaab ya woo ko boole kook sandarma bu tudd Ibra Binte Géy ngir worma mu boole kook soxnaam su tudd Haana Fay mu di ko toggal yal na yàlla xëy ko fay borom ndaram Ndakaaru
dal koy woolu bu tudd capitaine Sujja nan ko muulu keroog la doon bëgg a jaar ak noon ya njool ma kaaye ko mu jéggal noon ya mag naa ko inna allah teg yu daafiwu ani la siinaa mono yaa saafihu cheikh ban banaa ko asbiyal ilaahu wa anta laa ilaha illa allaahu lii la nu ban ba ma sa wax fa njaareem ma way ko man mi sulli ay jalooreem bisub keroog lañu ko génne foofa yóbbu feneen mu fekk gaynde boofa ñu boole ko gaynde ga tëj leen booba gaynde ga mel ne xar mu gis borom ba ci tuur ñu daldi fa yebal sandarma muy xontu gaynde ga mburoog tàndarma ba mu ñëwee fekk sëriñ bay julli ñëloor gawaa fa kanamam di molli mu dem xibaar ko kilifa Ndakaaru keroog borom Ndar merle mer na waaru ila nabi wa jëxtu bi Ndakaaru sigran bi xat kub kibal makaaru ñu daldi ko yóbbu ci menn mbedd boole ku njafal muy fadd mbedd ma noon ya dañu ko kaarante bisab keroog ruuga la buur gaarante cheikh ban banee ba mu tebee jëm si ci moom uutewul ak woroomi laaf amuli buum ba mu ñëwee ba jub ko faf nar meeloo xooj gaane fallit fa kanam jibril ku weddi lii yëral jësaawu sa kóor konte nga xam ne googa góor a mat góor nee na su doon walliwuy fayantoo kon mu alag leen ba xiram ya gantoo nde daaniyel gayndeem ga moo rey noon ya Muusa labal Firawna xotti yoon ya Nuuhun labal bañam ya rey noonam ya Seex ban bane moo leen joxoon bootam ya bisub keroog lañu ko daal di kabla la bi tukol ya ñu ne kooka mag la niroowul ak sëriñ si ngeen daa sànq mboolem rijaali moo ci gën di pànk ñu dal di teeral seeni gaal fa waax ba seex ban ba togguloo fa sambalaax ba mu sottalee la tabbiwel di mari naaw moo gën a gaaw ci gaali mel na ne njanaaw bisab keroog lañ ko jalax mu wiy géej ñu naa ko lee nga sanku ngir dangaa léej ban ba ne leen fudul fu yàlla nekkul mbaalu mu wuute loola daal laa nekkul ñu daal di koy dugal ceew ma sabti mu jëm konaa kiri ci ko ay perti kero la fukk ak ñaar ci rakki gamoora mu na jéeri tabbi géej giiram mu waxam Musaa Siri la tabbee mbeex ma keroog la mottali asiiru neex ma dari defar asmaawu ahlu badri siña samaana ijjijin fil bahri gaaya badra ya naa ko doo faatooti wa innama alahmaalu binniyati mawtu la siina kaaba dooni badaloo min mawtu nafsi maana aani jadaloo raaba xani jibril sol hay soo ma saayibul buraax fillu soo maj almasiri mislaajin wa jaat fi lajri wal yumni wa kulli fi tamaat waktub liyal yowma bijaay ila siim aqiqatul abdu wa bidrudi rajim waktub liya sawaaba fi kulli nafas wanaajini min rukooni li najas waktub sawaaba shohra wal jawaari alhaamali wali tayib daari waktub liya laamaana wa salaaha bilen sila birabbi wal falaa waj almakatibi taqooma abada maqaamaaji wajji aadilil odaa waj al wakal hajja wakal jawaari wanajini bihi min albawaari waj al manaami kal xiyaami hajra wal taqini dunyan uxran makra waj al futuuri bi misal siyaam wal taqini bilantifaan bi araam waj al mamaari saayiran wa baatina lii tayiban abdan sakooran xaatina yiri bayit la daam waxoon fil bahri ba muy defar asmaawu ahlu badri moo tax ku màggali bisab tukkeem ba ji aar nga añ nga umra am nga yool ba waajatan liman bilufin irtadaa wa ujjatan alaa muxaalifan xadaa la daam waxoon ca matlabul fawsayni loolaa waral màggal ga doona may ni déglul ma nettali la yoonu géej ga njëgam yoroo jawaabi ban ba géej ga keroog la doyloo yàlla teg ca Mustafa ñu may ko yoolab dem ba marwataak safa njool makka may ko darajey sahaaba xeblu gu ban bu jublu muy kahaabara sax tanil ajja illaahi taya wa shahrawal jawaara fii kaayo keroog la tudd xaadimu rasoolo xalifatu rasoolo fil wusool man sanani xayra xadimal Mustafa fa innani aqdimu bi Mustafa man saahaho كوني خدم المصطفى فإنني أقديم بمصطفى من يلقني في البحر روم خربتي فسادني من الإله خربتي كروغ لا مقام إبراهيم في بحر ما ينبا لجل نريوما كروغ لا قال غي دوبا والو تسبار muy jàpp amadam bu sew dal fay jaar
dikk taxaw fa kanamam dal koy laal ban ba fasaan njàpp ma dal di xam xaal ba muy masaa madam ba del si laal ko ne tuuti kon mu takk far baal ko gaay Badar ye ñoo ko booleeg der ba lal ko ca mbeex ma te demul ca bël ba Cheikh ban ba dal di jàpp julli tisbaar gaay Badar maa moomu lee doy waar keroog la ban ba jëkka feeñal xar baax lu baax du baax ba weesu baax ban ba baax moonu ko doon xibaar te dun ko dooral ku yóbbu gëm ku yóbbu weddi buural Tuuba liman haamana ahlulaay waylun liman ankarahum billaay keroog la ban borom ba ilin di loos machine barul lena ba weesu man du loos abdun la capitaine bële moo ko teeru bawoo ca angeli di lakk yu tuuru yoor yoor lagaal ga teddi jëm Konaakiri bisub dibeer ja noon yana giri giri ca takkusaan lagaal ga daal di koste dun buñu naa Tabuk maranjey konte keroog la ban ba jëkka gis kurmaana ak timine kurbooy ñu ne wi maana mu jal romba Karagwa Cameroun saasa ndara la wàcc gaal ga ne fa ñoon waxtu la fay taxaw ñu liin mu diq ilaa Konaakiri tubaab yay soqi midi la gaal gay teeri fi Grand Bassam juróomi fan lay xam ilaa Kabla Bisa foofee la daam wàcci fanaan bi saar wali poste bu lëndëm la sore naag baafali mu dellu wat sa gaal ya jaari lu mee jaar Achime jaar Kutano jëm daw me ba bat setee Cheikh ban ba xëy jëm daw me romb Lagos ca kaw tubaab yi harme fii la Faransi yam ca woowee waxto Cheikh ban ba wiite mas la tiimal waxtu malekani maaliku inda daw me maxat ka faaneel idaa tasaw mi tubaab yi ma yàlla gabong ja ñëw no mu mel ne gay ndik si bi goog dangang no i taxa tax til mu taxaw suy waaxu te tax ti ko taxaw lu wii la baaxoo kumaana ngak alkaati ay kumaande xamme wuleen ko wax mu teg ca waande sandarma sandarma ak soldaar ñëpp ko daaraamal ne gaay daaru ñu fab ko jébbal ko keroog gouverneur mu ne ko déplacé nañ ma bu fi teer keroog la ban ba yeesalaat wajjahto lillaahi amdan ma nga naa xaatatu ba bat setee la ko tubaab ba wooloo dal koy dugal saxaar ne bun ko wóolu juróomi weer laa dese tey ci réew mi nde kon danaa la yor ne ma nga yow mi Cheikh ban banaa ko yàlla mooy saa wettal Muhammadu Rasul mooy saa wattal rawiixu naahu naa kitaabullaahi wal Mustafa la ban ba wax billaahi waaye danaa la boole commandant boo xam ne nit ku ñuul la def na yat nang duudu ma bay la tudd dëkkoon Sénégal ma nga ca maayoon ba yorol na sunu gaal ñu daldi waññi ban ba wel di mari naaw mu jàll ko nga bel si ban baa ma na naaw Cheikh ban ba dellu tabbi fii safiina gaal ga ñu naa ko la Gabon soreena ilaa nabi wajatu fi safiina xablu sana yaxludu fil madina gaal gaa ga ñam bumaa ba wey bu naama ko sefa waaxuma tëddeeg bu yaama ansaaniyem ti daawu nadd bin atidi jumlatama laa xaytu na wa matadi keroog la ban ba wàcci postab londi ma gis bini song yo duudu yor di leen duma foofee la fekk kañu naa bali isa mu naa ko yaay bali isa iblisa mu naa ko may balis habdu waañ la danaa le dimbili sa jaamu waañ la bale sabab yéreem ya yóbbu londi ma ca kër kumandang ba di leen tere duma keroog balees rootal na ban ba xandi àndak ma seen waa gaal ganaan ba mandi jox na ko wey pilim yu àndak lankar boole ki daa ban ba guróom du sankar lee tamoot carte yaa ma bal sasi dafa lëggéeyal ban ba xaama jey sasi keroog la Seex ban ba giseeg duudu ma mbay duudoo nga naa ko ban ba bay du suuru boy Seex ban ba naa ko ndaw du balam saamaan léema ko buusu duusi géej day baawaan duudoo nga naa ko ban ba yow yaa pank waaye sëriñ si yëpp maa leen sank mu naa ko ndaw du suuru maasam baayam sakkantuma kawaram a seeg maamam duudu ma may daldi ne cas kaamil ba téere ba Seex ban ba yoroon kamaal ba ubbi ko dal je bashiril munaafiqiin ba ca mujug laaya ja xar kanam ba xiin bajjo bërët delloo sëriñ ba téere ba keroog la xam ne ban ba am na martaba keroog la ban ba dellu ubbi téere ba di seen mbirum duudu ma mbay ak teeru ba dal ca walan yej ala bil ca kiifiriin Cheikh ban ba jàng ko bu weesu moominiin
keroog la yàlla te seen diggante ci alxuraan yàlla réeb li jënti duudu mbay dali ti saare téere ya di sanni taalif ya di xot téere ya léeg-léeg mu woolu ko di boole quartier ya ak pinition ya ak madame ya garde ya yii saamu naa ko tey nga suuxa dër bi di sanni lal ba mbaamu lalli der ba wala mu naa ko yaa koyoŋ yaa perdi wala mu ñëw naa koma ba merde mas naa dikkal sëriñ bi sotti kom ndox mu def sobeek sangara buusu kom tuux keroog la ban ba woolu si di maabo ne ko wutal mu ndox mu laab ak saabu mooy tukkulóor ba daa commandé poste ba ban baa taxoon ba faatuul ca peste ba moo ko fa daa rootal di duy ay satalaam di doxay soxlaam di joxantey salaam duudu ma may aaye ko rootal ban ba ngir bon nga kañaan nga fii maayoon ba ma nga naa ko dee ko sëwi bis bu nekk ak satalaam nay mar di xiif bu mu lekk si dee nga naa ko lépp luñ ma fayati ci sama weer moom laa ko faf di joxati kero la duudu mere sii di maa boo dal ko feetal moom mooy ba dal boobaa bu ñu ànd dem layoo ji kër gouverneur ñu déplacé duudu ban ba mooy góor mu ñaani dappel waaja ba interdit ñu daal di koy lisaase njool ma perdi ca moo maat la gaje def commandant bana mu dee fu mu tollu dëkke dang-dang cheikh ban ba faf di yónni sii di maa bo mu daal di faf jébbalu def ba bu cheikh ban ba jàll réew ma wi maa yoon ba waa réew mana bu leen fi indi ban ba yàllay gabon jaangi ku wax mu rey la mbaate mu sànki la na ngeen xam yi la looloo taxoon cheikh ban ba maa yoon ba juróomi at ba faf yebali zamba bisub talaata la fanaan maa yoon ba labbe naa ko yaa di seexu ban ba cheikh ban ba julli na fa ñaaru rakka ñaan farillan wa rahmatan wa baraka neena keroog jàmmante na ak ahlu badra ñuy saafo hante ñépp arang defi gawar neena keroog ànd nañoo jibriilo mu war ci ko way soo mu tey jëmbeelu bam salmale ne sambalaw be gëmal xar baax ya xiram yi dañ lay jomal si tuut ñu dellu si mu naa ko xoolal xar baaxa man xiram bu leen ma feeñal ñu dellu leen dugal saxaar ca yoor yoor bi sub dibéer ñu jàll romb wiir wiir ñu boole leen ñoom ñaar te digg bël ba ñu ne fa cundum fak ci diggu dun ba keroog la seen xiram ya ser di yuuxoo jinne bokk xaacu ban bay seexu bisum keroog la ban ba xut bu géej ga yaa baruwa it laatu sa lis géej nga ngir ñoom dañuy wax ak lu yàlla sàkk jàngal wa in min sey te bul ko sikk kun saal trabin musbidan bul duusu lu ragal yàlla mi tàngay buusu waashat bi anni abduhoo xat sa baa sëriñ bu dul man mus la jaamu rabaa ña nga fi daa labal dañoo mooy yàlla man musuma mooy yàlla seetal yi la kenn musu fee ñëw ngir lëggeel Mustafa kenn musu fee julli fajar mbaa muy safa nun ñii dañuy topp ndigal toppal ndigal te bañ a far xiram ya bul topp dugal keroog lëggéey ja fer ba tey du baawaan la beenaa ko ban ba yaa di ndaanaan keroog la jinnee newoon maa yoon ba jibbulu ànd ak ban ba delloo samba biya taxallaxa la si naas la moo min jinne asri doona ma lamit li mu jujja yaru naba ayu dongoom ya ka ku naku kalira ku moromi haskiinu xal naa tiiru nuuru tamtiir ñi lee fi daa siyaare ban ba wiir wiir cheikh ban baam juróomi at maa yoon ba kenn waxatul samba ki dem ba ban ba foofa la sambalaw bayam mu xaya daa cheikh ban ba ndeki jinne mu waay daa ñu naa ko yaay imaamu awliyaayi waxut boo kitaabin lil asfiyaayi wa xaadimun li xayril anbiyaayi wa anta waarisun li si li waayi keroog la cheikh ban ba fanaan banaana del si konaa kiri idrus qur'aan ba mu xëyee di wéy la xuus ca bal ba romb fa booma sanni noon ya bal ba man sannani xayra xadimal mustafa fa innani aqdimu bi mustafa man saaho كوني خديم المصطفى فإنني أقديم بمصطفى من يلخني في البحر روم غربتي فسادني من الإله غربتي كروك لفا bu mag ba dal di kabla borom tukal naa ko sëriñ bu mag la bokkeewul ak sëriñ si ngeen daa sànk mboolem rijaali moo ci gën de pànk ban ba ne leen duma ñi ngeen daa sànk wallaahi ab dërëm du weccib tànk wa xiila rubba rajulin ka alfin wa rubba alfin qiimatan kawfin ñu woolu labbee forom ngir jaaxle ñu ñëw ne delloo leen ko mbaadu nu baaxle
leeram gi wër na géej gi dem ba penko dem sow ànd naa ki kuy fenku leeram gi sar na samaaw ba jabaroot sar na ci suuf dambe na mulki malakoot nuurul jalaali jox na koy jalaala nuurul jamaali wan na koy jamaala wa nuuru daf in yatfahul mahroma wa nuuru jalbin yajlabul marhuuma keroog la bee di waar seen faabyo naa leen marabu bii borom wilaaya keroog la fóori la bépp booloo jaxaat xiram ya di ko ñaan di muulu ñaa di ko yenkat di xëbal di nattu ñaa di ko meb gannaaye ñaa di matu bisab keroog lañ ko ba max ca yeer ma daldi ko suul ne gaay Ibrahima daldi ko marmaral di ree di saaga bañ dellu seeñu fekk daam hunaak quartier booloor ko daam di julli gaay Badar ya dar ko leer yi jolli keroog la way yaanaaru kooni barda way inna ni usni fasaara farda Cheikh ban borom bu leen fa wiy bagal waa keroog la tàggoo ki na tooki balwaa saqaala seytaane inda galwaa kaw ni xadima man kafaanil balwaa tubaabe jàllale ko yóbbu baafali neena keroog fekku fa fépp fulfuli fala wore keroog amul muurum koor julim ge wéet wéet gisul geneen góor uróofi xaddaf la amanta sakka la ban ba way def moori koor xat sakka ila nabi wajahtu inda baafali xablu bi ma bi anaara maafari muy brachili jaari santame fala nuyoog saamoodi gaaya naa ko me keroog la dem ba njaay nuyoog saamoodi handak baraan siise ne waa lux doo di siyaare nañ Seex ban ba nos seen ruuya jébbal ko ban ba boole koog seen jooya saamoodi jébbal ko keroog doomam ja ahmadu saamoodi la ak ndeyam ja saranke mooy ndeyam ja gis na ban ba seen xabru yaa nga foofa wër maayoon ba Seex ban borom bu leen fa wi li mbër wali keroog la way addaa iqul falaa iri fala tabaske moomaat lil hiidi uroofi waskuro lawan saamoodi wajahtu waj iya tegal saa xur bi la way keroog laq na xayra xur bi nee na keroog jox nañ ko mboolem yooli ñi aji umra jaari kër rasool nafa ani naafi u fii li mbër wali bi maa bi yax bi tani kullu wali keroog la way wasilatu ruboohi fi daaxiri askiri li nu sooyi gis naa mbindam loxo ma fa daaru salaam téere borom gaawaan ba jox na ko salaam foofee la ban ba joxi di di anta lam taalifoon ca yooye at muy sant booleeg lala weñ ba rasuulullaahi toogoon mu barkeeloo ko doona laahi lal baa nga woon gaawaan basun maam anta faatooñu teg ko ca mu mel neb jant yóbbu ko deqale fa maamoor anta robaale koog lal booba suuye anta déglul ma wax la bamba oo li mbër wali ci waxi mbër ma lii ma wax du demala dellu Brazzaville jaari fuluba jaari gabon ba woon na foofa kutuba ñu dellu yóbbu ko mu romb ma tadi jaar kintama romb fa gaayo setadi mu delluwal batiku jaari ñuuli njuuma ya naa ko ban ba yaa di juuli foofee la ban ba defe ay makaatibi yoo xam ne jommal na sawil kataay bi am na ca yoo xam ne du feeñ ci dunyaa ngir booti yàlla yamu lamboog may ya soo ko gëmul yëral ji saawu sa kóor maalam ya jus ibraasu haa lañu fa jóor foofee la yeesalaate woon mu waayi boo jigéenu huurul hiinu ñëw a kaatibu jigéenu huurul hiinu wal wildaanu ñoo ko fa daa jooru kasaari luwaanu soo ko gëmul yëral ma tarjumaan ja ba gis la ban ba wax nga xam saa waaja fekk na Seex ban ba defoon na jàkka fa pegg quartier ga mu jublu Makka su quartier gay liit ban ba daldi nodd ñuy maañ mu kabar noon ba faf ko gedd capitaine ba ñëw ne ban ba jàkka xew fi bul nu tànqal sa jullikaay bi xëju fi quartier ga wax ko ñëw tasaare jàkka ja njool Makka ñu fa ne ko am nga maxraja njool Makka won na ko fa ay ajaayi boo may ko ndigal mu taalifaat Muwaahibu ba mu bindee salli banaa wa sallim njool Makka tontul ko alal mukallim Jibril tegtal ko wadru Yaasim buur yàlla tampeel ko jumaayi boppam danga tabax yaari jumaa ci réew ma tele nga daldi dellu yeesal kéew ma danga tabax jumaa juri fa Njurbel kenn du ko buddi kenn du ko julli ramal danga tabax jumaa juri fa Tuuba tele nga dem Daaru Salaam ak Tuuba wajal binaa hiya binaa anoori la daama xoon bam la ata dem bu hoori wax fir liman banaw banaa ahaari fii wax fir
liman amarahum bihi jamii wali jamihi man ahanahum hala bina la si bi fallika tala ñu folli capitaine ba yebal ko dawme quartier ga ndak moom te dootuñ armée tubaab ya delloo ban ba fii kabla bisa gannaaw bu capitaine ba demee xatu bisa asaba anni law fi grand bassin xablu mubarisi wa anni xalbasa foofa la xuuse marajal barayni yaltaqiyaani ngir feguy haarayni foofee la naa raqiibu ak atiidu na ngeen ma seere yéena doy sahiidu naa kutubi ma an wakaati baani yéenay samay seere kasa bahraani déglu ma wax la waxi daam ci saa'ir lañ ko defal ca géej ga fil jasaayiri gannaaw juróomi at ya fi Konaakiri ak Bahra yoon ba bilaa munaakiri foofee la mottalee muxaddimaat ya bopp way ba ak wesar wa lim naa baat ya yoolam ba faw xana min al xayraati yoolab durus dalaayilul xayraati muxaddimaat salawaatillaahi ala rasulillahi doona laayi maseebu koo julli ci xayral xalqi fi saahirin wa baatinin bil aqi diyaale naag yàlla bi xayri sakki ci tam xarit ba ca mujug tabaski foofee la tàggook yoo bi nafsi daane fa iblis bi dooni lebsi buur yàlla fóot na ko fa póotam baati naal ko ba labbali ko far ko may kun yaquudu lii kun fa yakuunu maa urit walay sayan hoon ya seytaanun marit foofa la tudde xaadimu rasool tudd fa abdallahi bil wusool juróomi at ya cala mel ne jant sirtu bi haa kasam see doy nag cant ban baa ko wax jant saful ak baada du ko tere palamtu ban baay waada ustul mawaiba la duniyaati wa innama alahmaalo bi niyati taalif na foofe téeri wedam loo yowmal xiyaam tubaab yaa ku jomlu keroog la taggoog musrikiinaak musrikaat keroog la tijji manga siini barakaat keroog la boole dambe mulkeeg malakoot keroog la atte pii yàlla jabaroot keroog la am yoolab mu jaayi diina ña doon jihaaral Mustafa ngir diina keroog la boole sikri saakiriina dellooti boole sukru saakiriina keroog la am nuurul isaanul arabi faw xaña nampoon ten isaawul arabi keroog la am barakatal qur'aani wal hilmu faf di xutbu fi diiwaani barakatal qur'aan wal huloomi waxaada yum noha ilaa tahlimi buur yàlla may na ko fa may yoo xam ne sañi fu koo biral bi xëyri may ni nde kon ñu diingat ko te kon ñu ko weddi waaye yàlla ya ceeya ko keroog la weer yeeg bisi ak saahaati soppi koy jëmadi xar aadaati di ko bégal te naa ko noo lay seere yowmal xiyaamati li lee kabiire keroog la ban ba way ca boobi e téere yi lay bay jommal na jëpp fóori mat rasulullahi xaadali salaa kama kafaani kulla saxsin salaa awaytu bimtidaayi salaatu man xaddamaho alay sabqan bi laman man sakka fi salika fal yujarribi wa man yujarrib ba abi taxaru bi man amani bisoo aba an bil larar dunyan wa uxran laa yufaariqu sarar duna rasulallahi jinnun wa bashar wa malakun wali yuxallidul basar muhammadan sala alaylahu fil haali wa sahbi wa man wallahu abaniyallahu bima yashuru bi jaayi wadhara la adru muhammadan sala alayhi bi salaaman xaadali bi jaayi xayra kalaam matilawo fil bahri rabba kulli wa sharmadan jaalaka turan xulli doonam na abdallah jumlatal wara alay taslimin jamilin sohra keroog la jàpp booti giir ya boole bolum defanteeg yàlla am xa bool tawaytu fi sirri tariixal xawmi waxtam tidaahihi bi xayri lawmi keroog la jaay naam suukaras nasraani ak yuñ araamal yo dagan soodaani nit ak juróom ñett la ci mu baaxaat ban baa ko jaayante jëndey karaamaat silaala soo xam ne xamee ful booti yowmal xiyaam lay xam li bir yu xoot ya keroog la am booti xalilu laay matal li mu attey kalimi laay moo di samaan hijje jin taarix ba yàlla ko wax ci alquran mar aba keroog la weexal sunnata rasul lanaa ma taarixal ma bis bi Cheikh ban ba ñëw daaru salaam mooy bis bi ngir ban ba mas na ma ne yaag boroom saam yéen samay safaan ca kay boroomub jaam ngir yéen ci banneex ngeen di yeeg ci yàlla ci jaxasoo ngeen di kawe fa yàlla man ban ba nag wéet ak na tooki balwa kenn xar laa yéege dem naa galwaa
naqar wa am ca at ma ban bay dem géej dootu fi am seex boo dajeel deele ne ngéej mbég ma amoon ca at ma ban ba ñibbisee dootu fi am Daaru Salaam lanu gisee man si daanta njaay bisum ñibbee mba lay bëgg a màggal ngir mbégum soppeem ba su màggalee naqar wa ngir dogal ba manit ma màggal mbég ma ngir soppeem ba xanaa la màggal baatin ab tukkeem ba moo war a màggal saayiris ñibbeem ba bis bi lay màggallu moom laa woote mooy sa bis fa yàlla bul ko woote bis bi lay màggallu fi Daaru Salaam waaju ñu sooy dellu am xayru maraam bis bi lay màggal naa ko lil xadimi ak daraje njool Makka kay muxdooy mooma ko màggaloo bismillaahi bi rasuuli i bi doona laay bisab keroog alhaaji Mbàkke Buso laa doon siyaare ban ba war ko buusu lii la ma njool anta waxoon man Muusa duma ko duural ngir bisub aboosa Cheikh Abdourahman moo ko naaxloo bis ba ni na tuban ciw kori moo doon bis ba ca moomaat lanaa mayaang maam balla na ngeen ko taarixaat bu soobe yàlla man si diran lay mu jamàggal daaru keroog bisub gaaw la maa ka waaru keroog la soox doxontu wër xabroom ba mu ne ma fii yëgal ne mooy barab ba mooy sama taax ma seyxi ban ba wàccoon bam ñibbisee loo fi dagaan daje kun yen bañ yenoon seex ban ba fi kon akiri fii la ko yen ne ko obla mun akiri ndekete moom xam na ne mooy xabroom ba moo tax mu far tabax ko wër naaroom ba ca yàlla la ilaha illallahu muhammadan arsaloo ilaahu seex ya xamoon seex ban ba xam ya faddu xam yàlla xam yoo neen ba xëy nañ faddu kenn gisatul ku dul ku mel ne njàmme ca yàlla ciy jamono maaka jommi bagaar yaak bekkoor ya ànd saawaan kenn gisatul ku mel ne Seydi Gaawaan kéefar ga ak séefar si mel ne nasraan kenn gisatul ku mel ne Abdourahman peese bi ak karne yi mel ne arno kenn gisatul ku mel ne sun maam Ceerno leble kaleb entre tey marché noir moo xew kuy dee di Seex Masamba di noir kenn dootu dem jàkka di ànd ak ilimaan kuy dee di Seex Aafiya faf di ilimaan kenn dootu bay daggane da am fa xabaan xanaa di leb société mel ne nasraan kenn dootu jàngalee kaway di taalif ne Seexi Mbàkke Buso moo doon aarif kenn dootu yee salaan ngirem tërbiya kuy deeti lamp faal ma fentoon tërbiya wu yoonu tërbiyaa ngi jooy naa noppee kenn defatul addiye far ba noppi addiye jooy na nee na luñ may laaja gannaaw duñ ma jox borom jumaa ji sa si jumaa jooy na ngir wetiir yi ak bankeeg médaay yi ak tiitar yi ji jamonoy Alaaji Fallu Mbakke la doomi Seex def million ci banque amaana koy def million ci banque maamam amul fukki dërëm fa banque amaana koy tabax desol médaaya te mamas li lekkaay idaaya moo teenu sante ko borom jumaa ji ndax te mu dolli nu xalaala ji taxawlu naa yal na Sëriñ Tuubaa na defar sunuy bir baatinan aw baana amiin amiin wa sallallahu ala nabiyina wa man wallahu muhammadan wa haalihi wa sahbi wa kullu min tamin lahu fil isbi warali allahu anil xadimi ma talaamisati bil muqdoomi ya rabbana bil mustafa wa falili wa bil amini wal basiri naalil ya rabba